assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne youtube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn tegtalu ñaan bu nga xam ne li ko tax a jóg mooy su fekkee nit ki dafa bëgg a am bayra bu nga xam ne képp ku mu taseel da koy bëgg lool sopp ko lool ba lépp lu mu sàkku ci moom rek bu ko manee wala mu am ko du ko gàntu lépp lu mu bëgg ci moom rek dina ko defal ci kàttanu yàlla. mbokk yi lu am solo la ku ko bëgg a jëfandikoo day njëkk laab ba noppi bu yoree toj mu ndaw mu jàpp ji bu yoree toj mu mag mu sangu ji farata fexe ba yaramam laab yéreem laab bërëb bim nekk itam laab mu daal di indi benn taas muy benn kaas boo xam ne da cay def ndox bu ca defee ndox nag mu daal di jàng saaru fatiha bi commencé bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin jeexe wala dallin saar bi yépp lay jàng juróom-ñaari yoon muy 7 fois waaye nag ci biir njàng mi benn yoon bu ne bu agsee ci ihdina siratal mustaqim day baamu aaya boobu muy ihdina siratal mustaqim juróom-ñaar fukki yoon ak benn te mooy 71 fois bu ko baamtoo juróom-ñaar fukki yoon ak benn mu teg ci ñaan gi muy allahumma hdi lii jamiica xalqika yaa man yaquulu li shay'in kun fayakuun wa bi alfi laa xawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. kooku benn yoon rek la koy wax nga xam ne fatiha ji dina ko jàng juróom-ñaari yoon muy 7 fois waaye ihdina siratal mustaqim nag ci benn yoon bu ne dina ko baamu 71 fois muy juróom-ñaar fukki yoon ak benn daal di ciy teg allahumma hdi li jamiica xalqika yaa man yaquulu li shay'in kun fa yakun wa bi alfi la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim nga xam ne bu lépp àggee ñaan gi itam day ñëw juróom-ñaari yoon loolu yépp nag soo ko jàngee te bul fàttee ubbee a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim bu matee nga tëj allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim wala baneen formule boo man wala mu jubula ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam en tout cas daal bu lépp matee da nga koy ëf wala nga suufle ko da nga koy ëf mooy suufle ca ndox ma kaasu ndox boobu nga téye woon nga ëf ko ca ndox ma ndox moomu nag ngay def saa yooy génn sa kër rek nga daal di ci as diw say loxo daal di raay sa xar kanam waaw saa yoo xëyee rek ndox moomu daal nga laal ko ci say loxo daal di raatale sa ñaari loxo yi ba ñaari loxo yépp tooy nga diw ko sa xar kanam di nga gis lu yéeme incha allahu rabbi waaw koo taseel dalay bëgg lool te loo sàkku ci nit te defu ko xanaa day fekk amu ko wala mu mënu ko waaye loo sàkku ci nit mu fekk mu am ko wala mu man ko du la gàntu incha allah xanaa liñ ciy teg rek mooy ku ko bëgg a jëfandikoo na koy jëfandikoo ci lu dagan kon mbokk yi dañu taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne youtube bii di yaatal xeltu yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo jaa ngeen jëf wassalaam